maa ngi nuyu képp koo xam ne teew nga fi di nuyu notable yi di nuyu responsable yi nga xam ne teew nañ fi parce que ba léegi comme ni ko kii waxee sànq si ginnaaw depuis ce matin ñoo ngi fi wane seen engagement wane seen détermination am ñoo xam ne seen ndékkiwul di remercier d'abord suñu délégation bi nga xam ne teew na fi conduit par monsieur Balla Mbaye nga xam ne mooy le maire adjoint de Paoskoto maa ngi nuyu responsable yi nga xam ne ñoom laa àndal fii ci liggéey bi à côté de Ali Mané à commencer par ki nga xam ne mooy père Bàcci Ñang monsieur Samba Ñang maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax a baax maa ngi nuyu Fanta Ndiaye Fanta Albarka kontaan naa merci beaucoup maa ngi nuyu képp koo xam ne man moo limoon nañu seen tur waaye si ma limee ñaar ñooñu rek moo raxaal naa si ñëpp di remercier délégation bi nga xam ne ñoo jóge ko wàkk Nguna Kër Madiabé Kër Mondongo ñu fekk Ndramé Escale ñu fekk si ma maa ngi leen di gërëm di leen sant maa ngi gërëm ancien PS yi nga xam ne parti socialiste fañ bokkoon ancien responsable yi à commencer par maître Kodou Ndour ancien responsable PS la ñëpp danañ def si parti bi sonn na fi di nuyu Pa Mamadou Ly di nuyu Pa El Hadji Diop ñoo dama leen di lim rek parce que ñooñu lañ fekk ñooy suñu baay ñooy suñu conseil ñooy suñu lépp en tout cas je m'adresse à la presse je peux dire que depuis 2006 le PS n'a jamais mobilisé ici à Kër Madiabé et chacun parmi nous peut le confirmer dama ne depuis 2006 parti socialiste moo se mobilisé fii ci Kër Madiabé que n'est la mobilisation depuis le passage du feu secrétaire général Ousmane Tanor Dieng am nañ fa responsable fi ne kon maanaam lii tey bu amaatee tey yàlla ak Ali Mané la Ali Mané jërëjëf waaye dama ne sant Ali Mané sax teel na parce que Ali Mané lu mu yéene bu département bu ñu ko santee léegi dafay naagu waaye ñun liggéey la ñu bëgg jeunesse baa ngi nii kenn amul dara ñii di dugg ci gaal yi ñii di bay naa ko ñii dugg ci leneen ma ne ñun emploi la ñuy wax te Ali Mané mooy borom emploi bi jeunesse bi laa ko dénk. Balla Mbaye monsieur le maire je vous confie la jeunesse de Kër Madiabé na ngeen ci jàpp xale yi am liggéey am xëy am fu ñu jàpp jigéen ñi na ngeen indil projet financé leen ñu liggéey te ngeen def ko ci intérêt yoo xam ne intérêt yi yenu maana la yoo xam ne du leen gaañ man loolu mooy d'abord sama première déclaration. beneen bi ci topp nag élection locale la ñu jëm élection locale yi nag ñun section Kër Madiabé par mon nom nous choisissons Ali Mané comme candidat du conseil départemental de Nioro. Nous validons la candidature de Ali Mané et c'est l'occasion de le confirmer devant tout le monde. Ali Mané mooy suñu candidat pour le conseil départemental de Nioro loolu na ko ñëpp xam képp ku ànd ak Ali Mané pour le conseil départemental de Nioro ñun dinañ ànd ak yow ku àndul ak Ali Mané duñu ànd ak yow xam nga politique da ngay franc ak sensibilité mënut a doon di profiter nag ci occasion bi di remercier di nuyu monsieur le maire de Kër Madiabé muy Salif Ba maa ngi nuyu Abdou Ndiaye maa ngi nuyu Moussa Keita maa ngi nuyu waa bokk gis-gis maa ngi nag Khalifa Sall maa ngi nuyu képp koo xam ne bokk nga ci Benno Bokk Yaakaar te nekk fii su ma tuddee Abdou Ndiaye tudd naa ñëpp su ma tuddee Salif Ba tudd naa ñëpp su ma tuddee Moussa Keita tudd naa ñëpp maa ngi remercier tout le monde donc li gën a am solo mooy ñun parti socialiste nous confirmons notre ancrage au sein de la coalition Benno Bokk Yaakaar Benno Bokk Yaakaar dañu bokk tey fa la ñu bokk suba waaye nag dañ fa am suñu part am fa suñu cër ñun ñooy le candidat de l'unité bu Benno Bokk Yaakaar bëggee unité nañ jël Ali Mané moo il est le seul c'est l'unique candidat capable de fédérer tout le monde
sans état d'âme moom rek la Alimane la moo ko fi nag moo mën a jiitu rek ñëpp topp si koom keneen kuñ ko jiital département bi dama ne Macky Sall dafay perte nañ ko wax ñëpp dégg ko ànd ak nit ki naw tànga di ko jay daje mi nag bu ngeen gisee mu demee nii tey lu tax mu demee nii tey responsable la ñu oo def ko ñu meeting responsable la ñu oo na leer ñëpp te am na ñoo xam ne tey dañ ne nañ ñëw kese responsable kese ñëw ñu jël oto mu jëli dëkk yi nga xam ne jege nañu su ko defee ñu ñëw par fekk si jotaay bi ah am naa yaakaar ne ñi fi teew lim nañ leen xam nañu leen te incha allah li si kanam raw li bët man nag aw ma benn adversaire politique xam nga man adversaire laa am ku fonkul Kër Maba bu mën a Kër Maba ne waxuma village de Kër Maba de commune Kër Maba laa wax man liggéeyal commune Kër Maba moo ma ñor képp koo xam ne pare nga pour liggéey commune Kër Maba man maa ngi ànd ak yow ñun nag nous sommes un parti très discipliné fu ñu jëm bu jotee dinañu ko wax bu ñëpp dégg ko ku ñu xam-xam ne ñun ragaluñu tiituñu kenn tamit ku xool mbooloo mi ñu àndal nii xam ne ñun ku ñu jàkkaarloo ku ñu ragaluñu jàkkaarloo kenn buy dëgg wax leen confirmé leen wala validé leen da ngeen a ragal kon jeex na dama ne ku ñu tëggal combat ñu bëree waaw ñoo ngi sant ñëpp ñoo ngi gërëm ñëpp xam nañ ne jotaay bi yàgg na nit ñu sonn nañu waa Alimane moo ko jar man nag su ma diggante Alimane la ma ci wax mooy Alimane du ma ko takk dama ko continuer ñaax mu liggéeyal département bi may nañu ambulance bu bees ñun waa Kër Maba Jaxu ñu doxal ko di ko doxal ba ambulance bi ràpp boo demee ne Alimane ne ko ambulance bi mayoon Kër Maba Jaxu utiliser nañ ko ba ambulance bi ràpp na ñu ngi ñaanaan mu yàlla ñu bees alhamdulilah moom rek moo responsable bu suñu ma may ambulance am na responsable yoo xam ne balaa ngeen gis campagne jot ñu ñëw gaare seen 4x4 te seen xaalis te may dugg réew mi doo leen bu ñu gañee doo leen gis Alimane nag kenn mosu ko woteel fii kenn mosu ko fi defal dara fii kenn mosu fi defal Alimane dara te au moins kenn ku ne am nga teraanga ci Alimane en tout cas Alimane est le grand Alimane est le meilleur Alimane est notre candidat au conseil départemental de Nioro vu la commune de Kër Maba Jaxu vu le parti socialiste vu la coalition Benno Bokk Yaakaar je remercie tout le monde